bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana muhammad sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk jullit yi mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Naby TV 92 officiel ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di dellu si waat ci seen émission wu jàngat ci l'islam fii ci seen chaîne bii di Naby 92 ngeen di ci ànd ak seen mbokk Babacar Sylla semaine bu yàlla sàkk mbokk yi tey jii ñu ñëw andiwaat benn tomb fas ko yéene jàngat muy tomb tolluwaayu daara ci Sénégal. tolluwaayu daara ci Sénégal waxtu yi ñu nekk dafa nekk tolluwaay bu triste mooy daara dafa ne ci jafe-jafe daara dafa ne ci ay fitna daara dafa ne ci ay tiis ay sëriñ daara yu ñuy jàpp di tëj kaso ay daara yu ñuy jël di tas di jël taalibe yi yóbbu ci ay centre fowukaay jël taalibe yi ci des yóbbu ci seeni wayjur am na ñoo xam ne nii sax ba fii ma toog di wax ak yow kenn xamul fan la ñu nekk yàlla rek a xam loolu nag nekk lu daw yaram lu tiis li gën a yéeme mooy ñu yore mbir ma wane ne seen yitte moo di ne zéro enfant dans la rue xam nga loolu buñ la ko waxee même yow nitu daara bi sax da nga naan d'accord naa parce que xale warul fanaan ci mbedd xale du yendu ci mbedd du fanaan ci mbedd loolu ñëpp ko d'accord xale du yaroo ci mbedd diine xamul loolu diine dafa am yarukaay am jàngalukaay xale yi ci mbedd mi nañ ci wax waaye nag dem di tas ay daara di dugg ci ay internat di yóbbu xale yi loolu mët na jàngat loolu moo tax tey ñu def ko spécial benn tomb boo xam ne dañu koy jàngat te mbokk yi alquran dafa am lu ci sunu borom wax sunu borom dafa ni inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu buur bi nee na alqur'an ji mooy wax yi nga xam ne mooy téere bi nga xam ne su ngeen ko jàppee moo leen di teg ci yoon wi gën a jub ci lépp lu ngeen dugg alquran moo leen di teg ci bépp système boo mën a bokk la ca gën a baax alquran moo lay teg ci tracé boobu dund bi gën a baax soo ko bëggee jëlal alquran système bi gën a baax boo ko bëggee tëral ci àddina jëlal alquran société boo bëgg a taxawal jëlal alquran yar bu baax boo bëgg jëlal alquran daal yahdi lillati hiya aqwamu lépp lu mën a doon soo jëlee alquran muy sa référence yow yaay dajeeg la gën a baax la gën a jub la gën a sell la gën a maandu loolu la ñu borom bi digal waaw téere bu mel noonu kenn dina ko am ci àddina di sàggan ba jëfandikoo woo téere boobu di sàggan ba yaroo ci sa njaboot di sàggan ci téere boobu ba jànguloo ko yow jànguloo ko sa njaboot mooy yow perte nga ki perte dëgg mooy ki dëddu alquran wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka te foofu la ñu jëm ak ñun Sénégal gii nu nekk nag gars yi dañu wax ne réewu layig la lan mooy réewu layig selon ñoom seeni wax nee nañu réewu layig mooy réew boo xam ne tënkuwul ci benn diine may na diine yëpp liberté ci li ñu wax waxuma laïcité li muy tekki dëggantaan ñun loolu am na lu ñu ci xam alhamdulilah rabbil alamina xam nañ ne ñun ñu théorie laïcité ak ni laïcité di doxee bokkul diamétralement opposé ni ñu wax ne loolu la laïcité wax théorie bi ni ñu wax ne noonu lay tëddee ak bi pratique bi ñëwee ni ñu ko pratiquer du benn parce que dañ ne pratique gu théorie laïcité bi mooy système la boo xam ne dafa maandu ci diine yëpp mooy bu ñëwee du jéng ci benn diine dafa bàyyi kenn ku nekk doxal sa liberté diine ni nga ko bëggee astafurlaa ni la ko sa diine santé nga doxalee ko noonu au fond nag bu ñu demee ba ci biir xam nañ ne demeewul noonu parce que bare na loo xam ne l'islam moo ñu ko santé laïcité daf ñu ko xañ carrément kon loolu lu jara seetaat la mais ànd ak loolu yëpp amul problème léegi bu dee loolu la ñu wax nee nañu système la boo xam ne dafa wane ne dafa maandu du jéng jëm ci benn boor mu am ñaari nit yu ne ci réew mi am ñoo xam ne dañoo tànn
jël seen doom defal ko éducation occidentale. ñoom seen doom dañoo tànn mu jàng français, xool ni France di tabaxi nit ci école am, ñoom ñu xool école boobu ñu jël ko ne noonu lañ bëgg a tabaxee seen doom. ñoom cycle bi yëpp français lay jàng, ci lay yaroo, seen histoire lay def, gëstu mu dem. ñu nangul leen ko, amul benn problème, seen choix la. mu am ñoo xam ne nag ñoom dañoo tànn ne ñoom nag système u alquran moo leen doy, mooy seen doom ñoom dañ ko bëgg a tabaxee alquran. ñoom seen doom téere yàlla lañ ko bëgg a móolee, moom la ñuy jàng, moom la ñuy jëfee, moom la ñuy xam, moom la ñuy dund ba seen dund jeex. mais seen choix la. mais ñooñu réew mi budget bi ñu def ci wàllu enseignement ak ci wàllu éducation daf ci beddi ñooñu di jàng alquran. nee nañu bokkuñu ci budget bi. budget bi du leen couvrir. budget bi ñan lay couvrir? ñi nga xam ne ñoom ñoo mën a topp éducation occidentale, mooy yar bi nga xam ne bitim réew la jógee di yaru tubaab bi. ñi nga xam ne dañoo opté tànn loolu di ko jëfandikoo, ñooñu dinañ leen defal budget boo xam ne danañ leen ci tabaxal ay école yu ñuy jàngee, danañ leen ci utal ay cahier, wutal leen ay bic, wutal leen ay craie, utal leen système boo xam ne mooy tënk njàngale moomu, utal leen ay jàngalekat yu leen di jàngal te ñoom du ñu fay, ñoom ñiy jàng état bi moo leen koy fayal, tabaxal leen école yi, defaral leen turxu tadris bi ñu am sax moo leen koy jox. def yëpp yéen ñi bëgg a jàng alquran nag nga xam ne yéen a tànn téere yàlla bi, yéen moom dem leen débrouillez-vous leen. du ñu leen tabaxal daara, du ñu leen utal saak, du ñu leen utal kaye, du ñu leen utal jàngalekat, démerdee leen ak seen bopp. mbokk yi ndax loolu maandu la d'abord? lii daal mooy situation wu Sénégal. képp ku dund Sénégal xam nga ni nii la ñuy dundee, mooy école bi nga xam ne ñooy jàng tubaab dañu leen a privilégié trop, yoral leen lépp. soo demee ba yeggi université moom sa lekk ak sa naan sax daanaka ñoo koy fay. pourcentage bu néew lañ la laaj, ay 100 francs ki ay 75 lañ la laaj. yor sa ndékki, yor sa añ, yor sa reer, yor sa logement. te kiy jàng alquran amul loolu, te montant choix la, moom dafa tànn doomam ñu yar ko ci alquran. loolu choix la, ku nekk sañ nga ko. ku tànn diine tànnal diine, ku tànn leneen lu dul diine tànn ko. mais ne réew mi maandu ci ni muy traité ñaari njabootam yépp, mooy njaboot bi taamu tànn téere yàlla ak njaboot bi taamu tànn téere occident. na maandu seen diggante, ku ci nekk mu defal la li war ci yow. alquran nag réalité li fii ci réew mi dañu koy accepter. budget bi benn, ñu nangu daara nekk système wu boppam, yor organisation wu boppam, ñu budgétiser ko di ko financer muy doxal. wa illa ñu jël ko dugal ko ci biir école publique bi, ñu di fa jàng alquran ju wër ak na diina bëggee nu di ko jàngalee alquran. su mënul nekk ñu door koo ber utal ko budget mu di ci am, parce que nag argent contribuable ci la ñuy jàngee, te argent boobu waa daara seen dërëm dafa dem, dañuy fay impôt. dañ leen di dagg ay taxes ci ndox, ci courant, ci lu ñuy lekk, ci lu ñuy naan, ci lu ñuy sol, ci lépp lu ñuy jëfandikoo. ba ci télévision bii may waxee ak yow, doomu daara moo ko samp. koo xam ne état mësul def dërëm ci njàngam, te mi ngi fay impôt, di fay ay taxes, taxawal lu mel nii. te doomam bu bëggee jàng alquran, état du contribuer dara ci njàng doomam, te keneen ki bëgg a jàng tubaab, état di contribuer ci njàng doomam. mbokk yi loolu du maandute. ma wax ne bu dee lii mooy laïcité, ma ne ko yow ku ñàkk a maandu ga. léegi nag loolu yëpp amul problème, terewul waa daara doon nañ ko muñ, ñu bàyyi leen ak lépp, dem di démerdeel seen bopp. ñi mën tabax ay internat di ci jàngale téere yàlla bi, ay xale yu ndaw di ko mokkal. xale yu am 10 ans ngay gis 9 ans di mokkal alquran mokkalin bu rafet boo xam ne bu yonti yàlla Muhammad dikkaatoon sallallahu alayhi wa sallam du ca dindi xaraf. yàlla xam na ko. gis fii ci Sénégal ay xale yu am 10 ans 12 ans ñii 9 ans ñii 13 ans di mokkal alquran ci mokkalin woo xam ni saxaaba yi bu ñu dellu si woon ba déglu leen duñ ci dindi xaraf. loolu te réew mi musu cee def dërëmam. lii gàcce la, loolu gàcce la. Sénégal ni ñu nar a seetaanee daara nii du ñu ci def dara, loolu musiba gënu koo rëy ci àddina. mais loolu jaaduwul. mais ànd ak loolu yëpp defuñu ko. ñi def seeni internat di jox xale yi fu ñu tëdd,
di leen jox ñu lekk, di leen jox ñu naan, di leen jox lépp lu war ci ñoom. bu ñu feebaree sax ñu faji leen. loolu waa école ba du ñu ko def. am na ñeneen ñu ko tëli te mënuñu ko, waaye dañoo dëkk ak ay néew ju doole ñu jël seeni doom di jàng. suñu jàngee ba heure lekk jot te amuñu lu ñu lekk, ñu bàyyi leen ñu dem ci ñi ñu dëkkal wuti fa lu ñu lekk delluwaat dem jàngi. mooy yalwaan. ñeneen ñi ci des di ko def loo xale bi parce que dañ ko bëgg a tarbiya, mooy dañ bëgg dindi rëy gi ne ci moom. am na ñoo xam ne loolu mooy seen objectif ci yalwaan gi. ñoom nekkul woon ne dañoo ñàkk, mais dañoo bëggoon a yar xale bi, dañu bëggoon a dindi ci moom ay jikko rëy, ay jikko puuka riwu yooyu nga teel koo feret balaa muy sekki wala balaa muy jebbi ci jëmmu xale bi, nga dindi ko ba mu set. loolu ay choix la ci ni nga bëgg a yaree sa doom. loolu lépp waa daara sañ nañu ko. lan moo tax ñu tànn tomb bi? est-ce que lii moo tax ñu tànn ko? non non, ñun lii passé nañ ko parce que lii dund nañ ko ba miis ko. lii Sénégal yëpp miis nañu daara, xaarul dara ci état, soxlaatu ko sax. dafa mel ni ñi ngi débrouiller di defar seeni internat, di defar seeni daara, di jàngale, xalaatuñ sax ne état dina leen mës a dimbali. kon loolu taxul ñu def bii tomb. lan moo tax ñu def tomb bi? dañu gis fan yi passé benn mbokk génn nee na moom mooy secrétaire général ministère de la femme et de la famille et du genre. seen secrétaire général bi moo génn wax nee na ñoom day bàbbi nañ lu ëpp 2 junniy xale daanaka yoo xam ne ci daara la ñu ne woon. léeg-léeg mu ne tey jël nañ 5 téeméeri xale, léeg-léeg mu ne jël nañ 2 téeméeri xale, tey mu ne jël nañu 1 xale ak 5 téeméer. soo daan totalee lu mu jël ci ay xale daal daanaka mën nga wax ne ëpp na 2 junni ci ay daara yu ne woon fii ci Ndakaaru ak ci région yi. ñu tas yëpp jël ko yóbbul ko seeni waajur. lu tax ñu def ko? prétexte feebar bi. nee nañu bëgguñu xale yi wër di yalwaa ci centre yoo xam ne dañ leen fay kartulo, xale yi di dem yi ñee dem jël seen bal di fubali. mais loolu fan la ñu ko teg? ci daara internat. te yow da nga ne woon 0 enfant dans la rue. kooku lan moo tax mu dem ci biir daara internat di luqati ay xale? yow dans la rue nga waxoon. wala léegi daara internat yi mooy mbedd yi. kon xam nga ne ay tappale la ñu wax ne 0 enfant dans la rue moo leen yëkkati. su doon loolu mooy dëgg konoon kenn du dugg ci internat di génne ay xale. am na ñun yóbbu Jolof, am na ñun yóbbu Saalum, am na ñun yóbbu Bawol, am ñun yóbbu Kaolack, am ñun yóbbu Casamance, am ñoo xam ne nee nañ sax ci sous-région bi la ñu dëkk. dinañ leen génne Sénégal ñu yóbbu leen ñu dem. mbokk yi lu bon a ngi noonu, lu ñaaw. te secrétaire bi nekk ministère de la femme mooy wax nee na ñoom la ñu dénk njaboot gi, waaye dañoo lënkaloog, déglul de, ministère de la femme lënkaloog ministère de la santé, lënkaloog ministère de l'intérieur, lënkaloog ministère de la justice. muy ñeenti ministère. nee na ñeenti ministère yi ñoo lënkaloo ne dinañu raxas daara yi ne ci Ndakaaru yëpp yóbbu leen ci seeni waajur, plus gouverneur yi ak préfet yi di leen jàppale, gendarmerie ak police fuñ ci war a dem ñu boole leen ak 2 agent wala 3 agent ñu yóbbu. am na ci ñoo xam ne dañ leen a dóor ba ñuy bëgg a dee, génne leen seen biir daara di foqati di génne, ngay bañ di toog sa kër ñu lay luqati di génne ne la par force di nga jóge fi ngay jàngee alxuraan. mais lii lan la? mbaa lii jàmm la? lii kenn mësu koo gis ci Sénégal. xale bi nga fekk ci mbedd muy taxawaalu nga for ko, loolu xëy na mën nañ la comprendre, mais seen biir kër ngay dóor di dajji ay bunt. te image yaa ngi fii ci internet bi, dem leen xooli ko, dem leen tapé oustaz.net rek di ngeen ko gis. ay daara yu ñuy dajji di génn xale yi di dóor pour yóbbu leen centre Gindi, di leen footballoo, di leen carteloo mariage ñuy bulot. est-ce que loolu la seeni waajur bëgg ci seeni doom? loolu fan nañu ko teg? mboolem ñi ci jàpp, ñeenti ministères yi ma lim ak gouverneurs yi ak préfet yi, moytu leen seen bopp, bàyyi leen tooñ. tooñ baaxul. tooñ bi gën a yées nag mooy kilifa guy tooñ njaboot. bàyyi leen tooñ. amu leen droit di tas daaray jàmbur yi. bàyyi leen tooñ. tooñ baaxul. yonent Yàlla Muhammad nee na ittaqi zulma fa inna zulma zulumaatun yawma alqiyaama. nee na moytu leen tooñ. tooñ baaxul.
tooñ ay lëndëm rek la leen di jural yawmal qiyaam. bàyyi leen tooñ. yéen a ngi tas ay daara jàmbur fan ngeen ko teg fan ngeen teg dugg ci këru jàmbur tas daara jàmbur yóbbu ko naan ndigalu président la ñuy jëfe mais loolu président sax amu ci droit xamuloo lool. mën ngeen a raxas nit ñi ñu wax ne ñiy dox ci mbedd mi mën nañ lañ fa jële mais ay nit yu toog seen daara di jàng confiné wu président de la république laa wax de amul droit ne leen tas leen daara jooju. te loolu mooy solution bi ñëpp di wër ci àddina mooy nga mën a confiner say njaboot. demal Tiwaawan dañoo confiner waa daara ja ñu ngi leen tëj ca biir ñuy lekk di naan di sangu di solu di faju di jàng alquran di mokkal. moo xew Touba moo xew Kaolack moo xew feneen lu tax ñi dëkk fii ci Dakar def ko parce que dañoo néew doole ñu ne dañuy luqati xale yu yóbbu leen ci àll bi. saa way bàyyi leen seen caaxaan yi. inna lillahi ahlina min annaas qaalu man hum ya rasul allah qaala hum ahlul qur'ani hum ahlullah yonent yàlla Muhammad a ko wax. moytu leen seen bopp yàlla am nay gaam de gis nga ku yaakaar ne nitu yàlla mooy sant wala mooy tur moo tax ngeen di xëbar yi di dóor ay imam di dóor ay sëriñ daara di leen tëj di toroxal te bu ngeen demee ci këru diine yi mag yi di sukk di raam di ormal yéen a ngi juum yéen a ngi nax seen bopp. nitu yàlla du sant du tur du mbum mu rafet du daraja bu kawe. di nga fekk borom mbum mu woyof nga toroxal ko te waayu yàlla nga toroxal. yonent yàlla Muhammad nee na inna lillahi ahlina min annaas yàlla dafa am ay ñoñam yàlla dafa am ay gaayam ci nit ñi. bi saxaaba yi laaj yonent bi qaalu man hum ya rasulallah ñu ne yonent bi ñooñu ñooy ñan lan la yonent wax qaala hum ahlul qur'ani ne ko ñoo ñooy gaayu alqur'ani daan ne hum ahlul qur'ani ahlullahi wa xaasatuhu nee na waa alqur'an yooyu ñoo ñooy gaayu yàlla yi ñooñu la yàlla jagoo. waaw yow nga fekk ñooñu di leen toroxal lan la ñu la def koo xam ne sàccul fenul jëwul wurujul rambaajul warul kenn toog këram di jàng alquran faalewul kenn nga ñëw fekk ka fa di toroxal yaa mën a tooñ bàyyi leen tooñ. centre Gindi bàyyi leen tooñ ministère de la femme et de la famille et du genre bàyyi leen tooñ. yéen a ngi làq doom di dóor doom xale yaa ngi gàddu seeni saak romb ci mbedd mi di jàngi école te kenn téyewu leen xale romb leen jëm ca daara ja ngeen téye ko yóbbu ca centre Gindi di ko fooye bàyyi leen caaxaan. gis nga gaawu yàlla duñu ko nattee ci mbubb waa daara seeni mbubb oyof nañ torop waaye nag ay gaayu yàlla lañ yàllaa ko def parce que ñoo méngoo téere yàlla bi. beneen bi ci des yontu yàlla Muhammad nee na thalathatu aswaatin yuhibbuha allahu taala sawtu diiki wa sawtu alladi yaqra'u alqur'ana wa sawtu almustaghfirina bil ashaar. yontu yàlla Muhammad nee na ñetti kàddu mi ngi nii yàlla bëgg na ko lool waaw te ku nite lu yàlla bëgg nga bëgg ko te yonent nee na ñetti kàddoo ngi nii yàlla bëgg na ko lool. bi ci njëkk nee na mooy sabu ginaar ganaar sabam foo ko déggee rek tuddal yàlla parce que ginaar waxtu ijaaba rek lay sab. nee na bi ci topp mooy kàddu kuy jàng alquran kàddu jàngkatu alquran te loolu daara yaa ngi koy riir. ba ca topp mooy ban nee na ña nga xam ne ña ngay def istighfar ca njël yeewu fajar di def ay istighfar astaghfirullah ya di jolli. waa daara mën nañ ko de yéen a ngi toroxal ay jirima ki baayo ak sëriñ daara yoo xam ne ak ñoo mën alquran ak ñoo mën istighfar yi njël ñoo xam ne 5 heures du matin du leen fekk ci lal bu ñu yeewoo téye seen kurus ñii téye seen alquran ñii di jàng ñii di bàkk yàlla. ñooñu ku leen ñemee songu di leen toroxal ak di leen far yow doo nit. moytu leen seen bopp moytu leen seen bopp moytu leen tooñ moytu leen daara. man tiituma parce que da ngeen fi bëgg a jëlee daara xam naa ne tuuti sànqaliñ yéen a ko gën a tuuti ci daara mënu leen ko fi jëlee mënu leen benn pexe bu ko di ngeen jéem nag ay Faidherbe bu moo leen ëppoon doole fi Faidherbe bu yeggoon ak sëriñ daara yi mënu leen fa yegg parce que pouvoir bi Faidherbe bu amoon amu leen ko loolu mënu leen ko sax am yéen a ngi koy def mais da ngeen di nëbbatu di tappale di làqatu mbooleem daara yi nii tas yëpp dañuy nëbbatu xool ñin gën a ñeme rek ñu songu leen dal seen kaw. Faidherbe moom deful woon loolu moom dafa maasale woon
di rey ay sëriñu daara di rey di taal ay village di tas ay daara di ko jaarale ci ay décret yu muy def ko loi loolu yéen ñemewu leen ko yéen ñemewu leen a tudd daara sax mais da ngeen koy def ci suuf patrisu loolu jikko tappale la baaxul ñeme leen mbir mi moo tax man tiituma ne da ngeen di réussir non non tiituma dama leen a tiital yéen bàyyi leen tooñ mooy mbooleem ñi daan jéem a fexeel daara ci toroxte la ñuy mujj yéene wuñu leen ko de moo tax ñu bëgg ngeen taxaw dellu ginnaaw bàyyi leen jàmbur yi ngeen di tooñ jël ngeen seen budget jël leen lépp ngeen dem mais baleen leen ak seen daara ngeen naan da ngeen di moderniser daara yi ku leen ko moderniser lo kenn laaju leen ko waa daara moderniser nañ bu yàgg daara internat boo fi gis daara moderne la internat boo fi gis daara moderne la moderne lan la ñu moderne cadre bi forme bi mais fond bi kenn moderniser wu ko daara yëpp bokk forme daara yëpp bokk fond mais bokkuñu forme mais franco arabe yi nga fiy gis waa daara ñoo ko def daara internat yi waa daara ñoo ko def moderne la te moo gën a baax seen daara moderne yi ngeen di tabax parce que seen daara moderne yi bu fekkoon mel na mu war a mel du ngeen ñëw di tas ay daara jàmbur léegi tabax leen ngeen toog seetaan sénégalais yi ba xam fan la ñuy yóbbu seeni doom kon tooñ baaxul te imam Zurruq nee na imam Ahmad Ambal dafa gént gis yàlla imam Ahmad Ambal dafa gént gis yàlla nee na ma laaj yàlla laaj bii laaj ko laaj ne ko yaa rab maa aqrabu maa yataqarrabu almutaqarribuuna ilayk qaala kalaami qultu yaa rab bi fahmin aw bi gayri fahmin qaal bi fahmin aw bi gayri fahm imam Abu Hanifa nee na dama gént gis yàlla ma laaj ko ne ko yow sunu borom waaw lan moo gën a gaaw ci yegg si ci yow lan moo gën a gaaw ci yegg ci yow mbooleem ñi lay jegeñ lu di sàkku jegeñ lu yàlla ban buum la ñuy jaar pour gën laa jegeñ lu bu gën a gaaw nag laa wax yàlla ne ko sama kàddu yi te moo di alquran waaw ndax dafay aajowoo nga dégg alquran comprendre ko xam li yàlla wax mooy tax boo ko jàngee nga jege yàlla wala même soo ko déggul sax nee na yàlla ne ko boo comprendre wax ci ak boo ko comprendrewul yépp mooy kàddu yi gën a gaaw pour yóbbu la ci yàlla waaw wax jooju nit tànn def choix ci njabootam ne wax jooju la bëgg parce que da leen a bëgg a jagleel yàlla ngeen na ko du fi am fu ngeen ko teg bàyyi leen tooñ baaxul nañu encourager sëriñu daara yi nañu leen dimbali yokkal leen te bañ leen a wàññil nañu leen ñaanal yàlla mu saxal leen te kàttanal leen waaye kenn waru leen a gotti kenn waru leen a jéem a toroxal kenn waru leen a menacer nañu dal te xam ne daara réalité la fii ci Sénégal kenn mënu ko fee jëlee de kenn mënu ko fee jëlee président nag ñeme wuñ ko cee wax dara lu tax parce que dégguñ mu àddu ci ay suq yu tekkiwul dara ñooy wër ci mbedd yi di ko def naan ci turu président lañ koy def moom de dégguñu mu wax ko même bu dee noppi na ci dégguñu mu wax ci te ñu ngi koy ñaan jëf ji bu dee mi ngi koy gis na intervenir parce que ci turam la ñuy def daara ju ñu tas dañ naan président moo ñu ko sant kon président bu dee yaa ngi dégg gaa ñi nee nañu daara yi nii tas yow yaa leen ko sant ak yeneen ñeenti ministère loolu su dee dëgg la day responsabilité bi kon yaa koy lay ca kanamu yàlla te ragal naa ne loolu mënoo koo lay ci kanamu yàlla nag toog foofu wax dëgg yàlla nag waxoon ne da nga tasoon ay daara rawatina ñoo xam ne dañu confiné woon téye seeni doom di leen jàngal di leen yar loolu ñaanuñu yàlla benn mbindeef taxaw ci kanamu yàlla di ko lay loolu moom yéene wuñu leen ko kon mbir mi nañ ko xoolaat alquran réalité la ci Sénégal nañ ko nangu fii du France fii du Europe fii du Espagne fii du Amérique fii Sénégal la dañ ko tabaxee alquran dañu ko tabaxee daara mi ngi mel ni nga demoon Amérique ne ngóor jigéen du fi am yow da ngay xaru kooku dañ naan kii dof la ci kaso bi nga jëm bul sax sonn fayda jooju am nañ ko te góor jigéen lan la góor jigéen baax na am boo demoon Amérique ne da nga koy xeex ci kaso bi nga jëm yawmal qiyaam amul kenn koy taxaw ci kanamu yàlla lu dul da nga justifier lu tax jàngoo téere bi su dee jàngoo ko woon yonent bi nee na xol aaya alquran yi nga jàngoon fàttewaat ko rek di nga wax ci kanamu yàlla loo doon def ba fàtte aaya yooyu rawatina nag bu dee jàngoo téere bi ki ko jàngoon sax ba mokkal ko ba fàttewaat ko dina lay
lan la doon def ba fàtte ko ak lu tax mu fàtte ko ndax am na lu ëpp alquran lu mu war a topp bay fàtte alquran mbokk yi loolu méttiwul ñun ñu xam loolu ñu bëgg ñoo xañ sunu njaboot ne duñ jàng alquran loolu fan lañu ko teg fan lañu ko teg. gis naa benn mbokk boo xam ne audio mi ngi circulé dafa bokkoon ci njabootam ñoo xam ne dañ leen a nangu mais dafa am fayda mu dem nangu ji waat doomam ne leen jaral na leen bakkanam mais du leen bàyyee doomam mais mujj nañ koo jox ay doomam fan lañu mujj di ko xool est-ce que mën nga leen a dundal loolu lu seen yoon mu ne leen yéen mën naa leen a dundal yéen ñii di wër fii mën naa leen a dundal te ñooñu ñuy yónni ku leen xam-xam ne kooku mën na leen a dundal loolu seen yoon newu ci boroom kër gu ne la muy dundalee njabootam yoonu kenn newu ci ñii di wax fii yoree salaire di xaabar yi tax ñu xeeb waa daara kenn ku ne ci ñoom heure boo tëddee doon nelaw parce que yaa ngi yaakaar ne boo yëngatu rek ñu dàq la te waa daara dañu aisé wu parce que xam nañ ne yàllaa leen di fay tiituñu ku leen dàq parce que kenn du leen dàq parce que kenn embauché wu leen ñoom ci service yu yàlla la ñu nekk yéen service yi ngeen nekk di daw bu ñu leen reyloo nit ngeen rey ko parce que bu ngeen ko deful du ngeen dund kon bàyyi leen tooñ waa daara ñu sell lañu daara dañ ko diaboliser ci Sénégal te ku fi baax moo la tabax Sénégal lu mu baax le daaraa ko fi indi Sénégal ku fi baax ci daara nga jaar maa la wax lii ku fi baax rek koo fi tudd ñu xam ko ñëpp xam ne nitu qualité lu ku baax la waatal ne daara moo ko tabax amul exception ñi fi daara tabaxul ñëpp seen mujj gis nañ ko li ñu leen xamee ñëpp a ko xam ci ay tappale la ñu leen di xam kon ñu ngi woo état bi mu dooleel daara ñu ngi woo état bi mu def alalam ci daara parce que alal ji sax daara moo ko moom nañ ko ci delloo waat fii Sénégal boo doon lim ñi fi ëpp milliard laa wax de milliardaires yi ne Sénégal soo leen téye woon tey di génne ña ca génnee daara moo ëpp junni yoon ñoo xam ne xool mosuñoo jàng A B C D tey ay milliardaires lañu ñi ngi fii Ndakaaru ñi ngi fii Sénégal ubbi fi ay sociétés yu mag ubbi fi ay entreprises yu rëy ñooñu daara bu doon toroxal nit kenn di ko wax ñooñu ñoom ñoo def choix dem contribuer ci wàllum liggéey mais am na ñu tànn lool am na ñoo xam ne ñoom dañoo tànn ne dañuy des ci daara ji am ñoo xam ne dañuy dem taxawale entreprise loolu rek mooy différence bi de ñi tànn dem taxawale entreprise bi ñu duggee ci mbir mi feeñ na ci ñoom bu baax a baax mënuma koo lim su ma ko doon lim du jeex te xam nañ ci ñu bare ñoo xam ne daara rek la ñu mës a xam bi ñu duggee ci affaire société ki entreprise bi ñu ko taxawalee ay milliardaires la ñu tey am ñeneen ñoo xam ne ñoom taamuwuñu lool ñoom lan la ñu taamu ñoom nañ delluwaat ca daara ja ñu joxaat leen ay xale ñu defaat ci ñoom lañ defoon ci ñoom seen choix la nañ leen ko bàyyee ne leen par force di ngeen jàng tubaab loolu mooy lan par force di nga jàng français wala doo tegi Sénégal loolu mooy lan loolu nañu ko bàyyi beneen bi ci des nag ñu ñëw jeexalee ko mooy actualité bi ñuy dégg ci feebar bi day néew na bu ñuy def émission ba jeexal duñ ko tudd waaye dara taxul ñu di ko tudd lu dul dafa bëri influence yu mu def ci dundiinu doomu aadama yi wala ci dundiinu jullit yi parce que dañ koo mbubboo di ñu yàqal lu bëri ci suñuy alquran tey ñu bëri ragal nañu daara est-ce que sax dinañu jëlaat seeni doom ñu delloo ko ña ca woyof pas-pas parce que ña dëgër pas-pas moom kenn mënu leen cee découragé parce que borom audio bii ma doon wax li tax ma naw ko moom bi mu nanguwaatee doomu xam lu mu leen wax dama koy delloo waat ca daara ja moo tax loolu ñi ngi leen koy ñaan sax képp ku ñu jël sa doom ñu rocc woon ko ci daara ji jëlaatal sa doom nga delloo waat ka ca daara jooja wala nga delloo ko beneen daara mais daara du fay te ñi ngi ñaan ñi nga xam ne ñoom la ñu tas seen daara bu ñu bàyyi bu ñu tas sa daara mukk nga dem uti taabal daaj ko di jaay bu ko def alquran bi yàlla def seen dënn ngeen mokkal ko xam ahkaamu tajwid yi parce que nag foog ñu xam ne jàngale dafa am ñu ko jagoo man sama classe gi daanaka mënuñu jàngale daara mais am na ñoo xam ne yàlla moo leen may ci alquran ku nu téye nga jàngal alquran di nga ko mokkal mokkalin wu rafet boo xam ne ahkaamu tajwid yi dara du ci damm kooku nga bëgg na ko demal yow nga jaayi marché te nga tëj daara ji lànk leen ñi ci yàlla mooy don boobu ñu xam ne ñoom dañoo opté nekk sëriñu daara yàlla may leen capacité bi ñu natt seen bopp yëg ko am expérience bi nañu dem ubbiwaat beneen daara jàngalewaat kenn mun leen a tere jàngale ci Sénégal nañu dem continuer di jàngale parce que ñun dañoo soxla suñu njaboot yii di ñëw ku leen jàngal alquran ñun dañ ko soxla ñu ngi ubbi école yi ginnaaw suba le 2 wala boog ñu ngi ubbi école yi le 2
bon waaye dégguma ñu ne dinañ ubbi daara yi te montant bi ñuy tëj école yi lañ waxaale woon na daara yëpp ñi doon jàng di wàcc nag laa wax bon waxuma internat yi ñi nga xam ne dañoo yoroon ay école yoo xam ne wala daara yoo xam ne dafa am ñu ñëw di jàng si di wàcc dégguma benn disposition bu ñu fa teg du saabu du eau de javel du gel du benn matukaay boo xam ne wax nañ ne rek fexe leen ko yóbbu ci daara yi wala ci école arabe yi wala ci école franco arabe yi pour ñoom tamit ñi nga xam ne dañuy def examen ci ñoom ñu dem bu ñu demee nangam nga xam ne boole nañu ñëpp mais école français bi kese sëriñ bi lii metti na daw na yaram wax dëgg man sama xel nanguwu ko moo tax jàngat bi tey foofu rek la jëmoon mooy ñi ngi fexe ñaan ñi nga xam ne yàlla may na leen ñu am alal nañu def ci daara yi nañ def ci daara yi seen alal maa ngi koy ñaan ñi yàlla mën a gan nañu ubbi daara fu waay nekk rek ubbil daara na daara yi bari ku yàlla mën loo nga mën a defar internat defaral internat soo mënee jël ñuy jàngale sax nga jël teg leen fa ñuy jàngale même boo leen di fay sa xaalis nga fay leen mais na daara am loolu bu mu fay de parce que am na ñu mën a jàngale te mënuñoo samp daara parce que amuñu moyens yi su amee ku am alal mën la financer na la financer nga samp daara utal leen kër gu baax ñu necca di jàng alquran suba ak ngoon guddi ak bëccëg te incha allah gëm nañ ne loolu day am te day continuer di am xanaa ñaan ñi ci jotul woon rek ñu jot ci xam ne nag fii la l'islam soxlaa tey l'islam soxla na alal tey mooy daara yi l'islam soxla na ku ko jàppale mooy daara yi xoola même les avocats dama fàtte même les avocats ak les juges ñi ngi leen di woo nañ def seen wàll ci daara yi gis nga yàqkatu daara yi di toroxal sëriñ seeg di leen plainte di leen yóbbu ku ci am robbu avocat ñi ngi lay ñaan nga solal ko daara ñëw taxaw te yàlla rek tax koo dégg ñu porte plainte ko muy ab sëriñu daara demal nga taxaw ci wetam nga déglu li ñu ko def ndax dañ koo tooñ wala moom moo tooñ foofu laa jëm si de ñun duñu ay fanatisme naan sëriñu daara lépp lu ñu def nañ ko défendre waxuñu loolu dañoo xam ne dañoo dëkk ci di leen tooñ ku ci am sa robbu avocat nga dégg ñu tuumaal sa mbokkum daara ñi ngi lay ñaan solal sa robbu nga dem défendre ko te yàlla rek tax te boo demee na nga luññutu xool est-ce que dafa tooñ wala dañ koo tooñ su dee dafa tooñ gis ko ci ruq nga ne ko da nga juum nii la ak nii ak nii jubbantil waaye na nga ko topp nag de nga gunge ko ba buñ ko teg lu ëpp tooñaangeem su dee moom lañ tooñ nag nga taxaw solal ko robb layal ko laajal ko ay àqam ba ñu delloo ko ñu dem seen yoon parce que léegi façon xuppaate boobu la ñu jël loolu baaxul loolu kenn du ko def juge yi war a atte bu ñu leen tegalee dossier bi bàyyi leen xel ne kii ñuy tuddee sëriñu daara waxuma du juum de waaye lu bare dañ koy tooñ te lu bare ci loi réew mi ni muy doxee xamu ko tappale yi gars yi di def ba mën ko charger moom xamu ko bàyyi leen xel ci loolu ngeen def seen contribution ci loolu mooy gëstu bi na xóot yaatal leen ko bu alal tax bu leneen tax na ci ñëpp bàyyi xel parce que daara ñëpp la lebal Cheikh Abdoul Aziz Touré yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu yàgg fi lool kooku bàyyu daara la keroog dégg naa ko mu ne képp ku mokkal fatihatul kitab ameel nga daara njukkal fatihatul kitab képp ku ko mokkal ci réew mi yow war nga taxaw daara parce que daara tax nga mokkal fatihatul kitab boobu parce que kala ko jàngal ci daara la jógee wala ka ko jàngal ci daara la jógee kon ñun ñëpp ameel nañ àq daara waaw ameel nañ àq daara yal nañu yàlla suturaal bëggoon nañ ko gën a yaatal sax ba dugg ci wàllu vaccin yi waaye xëy na xataayu temps bi moo tax su ma juumul yaakaar naa li ñu joxoon ci ay waxtu jeex na ñu fas yéene tëj tomb boobu ba nu dellu si waat ba xam fu mbir yi di toll bis bu ñu gisaatee évaluation am na ñu yokkaat rek bu ñu gisee ne fi la yem mu yem fii loolu la ñuy ñaan yàlla na fi yem coow yi ñu ciy dégg yëpp yàlla na fi yem ñenu tasoon seeni daara ñu delloo leen seeni daara ñenu yóbbu woon seeni doom ñu delloo waat seeni doom ñu dem jàngi alquran ñenu delloo seeni doom ngalawaay bu leen découragé bu leen xañ xale bi alquran ji ne ci dënnam jox leen ñu dem mottali ji bu dee paree guñu woon nañu dem mottali ji bu ñu mottalee ba noppi nag bu ñuy jàng métier ñu jàng métier bu ñuy jàngale ñu jàngale leneen lu ñuy def ñu defi ko waaye bu leen kenn xañ téere yàlla bi parce que dafa bokk ci liñ ñuy laaj waxuma sax yowmal xiyaam de sunu biir bàmmeel ku fa dugg ñu laaj la noo def ak téere bi
kon mbokk yi ñu ngi jaajëfal suñu technicien bi sëñ Babacar jaajëfal mboolem technicien yeeg caméraman yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Naby TV 92 di leen jaajëfal ci liggéey bu rafet bu am solo bi ngeen di def ak taxawaay bi ngeen am ci diine ji ak ci société bi yàlla na leen ko yàlla fay. kon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen émission ak beneen tomb wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.